أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله يومي دقلو وقتان لي نغي ساكو تي يوم جولي تي سانغوب سانغي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم دونت دنگنان صلى الله على محمد بوكي جامبوني ورنا خم فمو جوغي ak lu ko fi andi manam lu tax mu ñew fi ak fu muy delu ñett yoyu ku ne war na koy xalaat sunu borom subhanahu wa ta'ala mo sak ci ciobare wacce ñu aduna di ñu jaamulo nu wara delu wat fa mom mu ciambar lim nu santon ndax def nañu ko wala de sunu borom subhanahu wa ta'ala mo wax ci alquranul karim ne أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون ndax da ngeen jortu ne dama leena sak ngir fo wala jaxan ndax da ngeen jortu tamit ne da ngeen du del ci fi man bokk yi yalla sakku ñu ngir sakantu fa ta'ala Allahu al-malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim sun borom jom na lool bu ñuy delu fa mom de moñu fi jëlé ñu escale barzaq muy escale bu yag lool nak comme ni ñu ko waxé won ci waxtaan yi jitu muy escale bo xamné bala nga jall faaw nga xaar mbindé fi yépp fekk la fa jëk ta moy bu sunu borom subhanahu wa ta'ala di tukkal aduna muy bu digalé malaka mi tudd Israfil alayhi salam mu wal bëft bi wal gu ñëk ga mom lañu woyé nafkhatu sa'iq moy lu sun borom subhanahu wa ta'ala wax ci alquranul karim ne wa nufikha fi as-suri fa sa'iqa man fi as-samawati wa man fi al-ardi illa man sha Allah muy waxtu wo xamni li buy xew kenn ku ne dana la fekk ci yité waaye kenn du am jotu delluwaat këram wala dénkaane dara wala jéema def lenn lu dul ne fa nga nekk rek fa la mbir mi di jëlee fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un muy lo xamne bu boba lu nekkon ci kaw asaman ak suuf leppay de nit ñi jinne yi rab yi njanaaw yi garab yi malaka yi muy lu doy war lool lu yalla bind da nga titit mo xamne kenn mënu ko nat genn yuuxu lay doon go xamne du dag mukk fi ak li dund lépp deewut illa man sha Allah yuuxu gi day taxlo noppi rabbi ali dañuy tiit bay dugg ci dëkk yi ngir wettaliko nit ñi suuf si di yëngu-yëngu bu metti muy tremblement de terre bu am doole ba suuf si di xar tabax yi ak garab yi lépp di dugg ci biiram mu won na lépp montagne yi tasaro ak li ñi reuy melne kawarug leen kal ahnil manfush niko sun borom subhanahu wa ta'ala wax asaman si di xar di lemu biddiw yi fay di daanu moy li sun borom subhanahu wa ta'ala wax idha as-samaa'u shaqqat ak idha as-samaa'u fatarat wa idha al-kawakibu intatharat geej di tak tamit moy li sun borom subhanahu wa ta'ala wax wa idha al-biharu sujjirat nonu nak lay démé ba mujju dara du fi dess ludul Israfil Azrail ak hamalatul arsh niko sun borom waxe won illa man sha Allah jojé ñoñu ñoo fi dess hamalatul arsh ñoy ñi yenu arsh bu ko defé sun borom subhanahu wa ta'ala sant Azrail
mu nocci ruuxuk Israfil nocci ruuxuk ñooñu yenu aras tamit. bu fi Azrail alayhi salaam mi nocci ruux yi rekk desee nag sunu boroom da koy digal mu dee moom Azrail muy waat naan moom Azrail di waat naan yow sama boroom bu ma xamoon ne nii la dee mettee duma nocci ruuxu kenn ku la gëm. bokk yi loolu day wone rekk ni dee mettee. bu ñépp ak lépp dee nag mennum yàlla rekk moo fi des ñépp nga barzaq tëdd ba sun boroom nag di laaj limanil mulkul yawm limanil mulkul yawm limanil mulkul yawm di laaj ne nguur gi li kan moo ko moom tey jii kan moo moom nguur gi. kenn tontuwut mu tontu boppam ne lillahi alwaxidi alqahar sun boroom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy kenn amul ñaar te mu notee lu lépp ci loxoom la nekk. boroom xam-xam yi nag ñu bari nee nañ dinañ fa tëdd 4 fukki at foofu ci barzaq. diir boobu bépp nag subhanahu wa taala rekk moo fi nekk. loolu di wone ne moom rekk kay buur moom ñépp moom lépp ndax ku am ak lu am moo ko sàkk. mbokk yi tëraayu barzaq yàgg na lool. yow mi jiitu ji di nga xaar ba àdduna tukki ba ñépp ñëw nga tëddandoowaat ak ñoom 4 fukki at. sun boroom subhanahu wa taala soog a dekkalaat Israfil digal ka mu wolaat bëft bi woluk ñaareel ga mooy li yàlla wax thumma nufixa fiihi uxra fa idahum qiyaamun yanzurun ngir lépp lu deewoon dekkiwaat muy bés bi ñuy àtte jàmm ñi. xam naa dañ ci dellusiwaat. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sallallahu ala muhammadin.